أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki bàyyi xel seen jotaayu koor asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñaan subhaanahu wa taala boole ñu ko xam naa tey moo ci doon suñu jotaayu suñu ñaareelu jotaay ci suñu téere bii di Faydul Ghaniyyil Mughni démb nag dañ ko xaajoon ndax dañ ko enregistré woon mu gudd lool ñu séddale ko ñaari jotaay moo waral dagg-dagg googu incha allah kon jotaayu ñaareel bi lañ leen di andil incha allah kon ñu ñëwoon di leen jotaayu ñaareel bi incha allahu taala. sëriñ bi tàmbalee ko ci bismi ci turu yàlla al ilahi ki nga xam ne moom mooy yàlla ca yàllam nga allah mbokk yi mooy turu wi nga xamante ni bii mooy wenn turu wi nga xam ne mooy ismul jalal mooy turu yàlla dëgg dëgg ndax suñu waxee ne arrahman aw melo la donte musta dañ di aji yërmande moom yàlla lu jiitu mbindeefi daa doon aji yërmande nekkut ba yërëm jaam ñi doo koy nekk aji yërmande déedéet waaye nag arrahman suñu ko waxee aw melo la arrahim aw melo la arrasaq aw melo la alxaaliq bind gim bind jaam ñi sax loolee arrasiq itam di leen wërsëgal loolee ay melo lañu waaye de suñu la waxee ki melo yi kana ba tax muy wax ci alquran naan walillahi lasmaul husna yàlla moom tur yi gën a rafet te suñu borom subhanahu wa taala alquran andi na ci juróom-ñeent fukki te juróom-ñeent su ñu laajee tur yi dëgg wiñ koy wooyee nga xam ni moom mooy allah muy yàlla moo tax sëriñ bi ni bismillahi ci turu yàlla al ilahi ki nga xam ne mooy yàlla al qaabili mooy aji nangu tuub yàlla bokk na ci alquran wax ni ba muy melal boppam ci ñu xam moom mooy kat qaabil taw bi la wax wa qaabili san bi yàlla moom mooy xaabili taw bi xaabili san bi moom itam moom mooy gis nga yooyu ay melo la ak xaabili taw bi mooy tuub itam doo ko jëme ci kenn ku dul ci suñu borom subhaanahu wa taala looloo tax mu ni ci tur yàlla mi nga xamante ne alxaabili moom mooy aji nangu tuub arrahman te it moom mooy aji yërmande ci àdduna mooy aji xéewal ji yéefar yeeg ku gëm ak ku gëmul ku weddeeg ku weddiwul ñu yépp ci xéewal gi nga xam ni dafa matale daj kapp suñu borom subhanahu wa taala moo ko joxe as-saakiri yàlla mi nga xam ni mooy ab santaakoon ar-rahim yàlla mi aji yërmande ëllëg yawmal qiyaam nga xam ni yërmande daf koy beral fi samaani ci jamono man mooy ki nga xam ni soo xamul ki ma lay wax amara digal na nit ñëpp di sakkoru ci ñu sant al-mun'ami xéewalam yëpp sëñ Tuubaa waxoon na ca Masaalikul Jinaan ne xaqiqatu sukuri la daa man alima wóodu na min si jalan ni'ama yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dafa digle ñu sant xéewalam yi moo tax bi ñu ko laajee xéewal yi kat takku na te bari na lool waaye te mosoo deñ di doon ab xéewla kon lu jiitu nit ki di ñëw ci àdduna ci aalamul asal wala aalamul arwaax ba nii ñu ñëwee ci àdduna sàkk giñ ko sàkk sa mbaax képp la ak sa yërmande képp la ak tamitam sax ñeewonte ak yërmande ji daj kapp ci moom indi ko ci àdduna muy muy tuub nga di ko jéggal di leen wërsëgal te kenn manqué wul ci dara ëllëg yow ma xiyaam nga préparé xéewal yoo xam ni kenn xam nu mu toll loola day naka la ñu koy def ba sant ko lu ci toll noonu mu ni boo ne alhamdulillah matale na looloo tax cant mën ta passé alhamdulilah sukuru nag moom mooy nga jël li la yàlla jox delloo ko moo tax sëriñ bi nii man mooy yàlla mi nga xam ni amara digale na bi sakuro ci ñu sant almun'imi ci aji xewala kon ja subhaanahu sarel naa ko lépp lu yelul ci moom min rafi'i ci aji kawe ja asakuru ka ji ab santaakon sëriñ bi tekki ni mu tekki ni wasalawaatuhu ak teralam bilantihe yi gokk amut fu mu yem day wuy ba faw ma salaamihi ànd ak musalam moom yàlla subhanahu wa taala
nga xam ni du yem fenn huwal qadim ma lahu bidaaya wa lahu sabqa ma lahu nihaaya. kon noonu jëmmam ji mel nga xam ni tàmbalewul fenn yëmul fenn mu ni yàlla na nga ni yëkkatee teraanga ak musal gu ñu toll gu yëmut fenn alal baaxi ci aji taaru ja kooko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko Sëriñ Tuubaa di tàgg waxoon na ko naa la jamaala naa la jalaala naa la jalaala naa la jamaala. jamaal mooy taaru suñu borom bi nga xam ni moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ca sangu naan ca duy ca ba fees del xam ni képp kuy taaroo ci taaram ngay taaroo nga xam moom képp moo taaroo ci suñu borom subhaanahu wa taala. kon ñu ngi noonu tàgg na ko xeeti taggin yoo xam ni yu jikki day rawatina ngay jàng Mawahibul Nafih da nga fekk mu koy tagg yoo xam ni tagg yu yéeme te itam du turam ay meloom rek la indi. kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo taaru ba képp kuy taaru yaa ngi taaroo ci taaram boobu te itam wane yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu taaroo sax nag looloo tax yàlla sàkk nga xam ne aalam bi yëpp li ko wër yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek lay wane. moo tax mu ni alal bahayi ci aji taaru ja sayyiduna boo ko xamul ko kee day moom mooy sunub sang mooy sangum ñëpp sayyidul xalqi moom mooy sang mboolem mbinde fi sayyiduna naasi mooy sang mboolem nit ñi waaye tamit qaidana mooy aji womat sunu ñun ñëpp moo ñu womat soo ko xamul ba tey de Muhammad ko kay mooy trois ngoog wa alihi ak ay ñooñu wa sahbi ak i sahabaam wal xummadi ak képp koo xamante ni bii topput ngërëm mooy topp na ngërëmam mooy ñi nga xam ni gërëm nañu ko war a mu gërëm leen moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bépp sattaakoon rek yaa ngi ci biir képp koy wax alhamdulilah yaa ngi ci biir. wa baax du gannaaw loolu yi nag gannaaw ba ma ñaanee yàlla fal awnu ndimbal nag minallahi ci yàlla képp lay bàyyi ko. almuin ka ji aji dimbalaa kon dalaa bëgg a wax ne maa ngi sukkandiku ci yàlla ngir tàmbali lii may bëgg a tàmbali laa xawla wala quwwata illa billah nga xam ne téere bi lépp tawxid la léppam tawxid la xam nit ki dafay àgg ci lefeek yëgut ni kattan gii muy doxee sax borom bi subhaanahu wa taala moom moo koy yéegal di ko doxal di ko tëral di ko yëkkati di ko leel di ko nandal nga xam ne bala ngaa lekk yëkk ci li ngay lekk aka naan xamal ni li jiitu loola kattan ga yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo koy yëngal ci yow di ko dalal ci yow moo lay tëral di la yëkkati sànq boo seqe ci kattanam nga ko seqee tànk boo teg ci kattanam nga ko teg nga xam li muy waaj a def nii xalimaam gii daw sax ci këyit gi muy bind sax mu waaj a bind téere bii faydul anil moo nii bii nee na bala ma ko tàmbali sax xaalal ma xamal la ni la ndimbal maa ngi koy sàkk ci suñu borom subhaanahu wa taala kadim dimbalaa kon man mooy ki nga xamante ni xat kafaaniya fegal na may daaw moo mboolem samay noon wala yéen ak saytaane mooy ka ñu rëbb mucc gi jaam bi di mucc yàlla rek lay soob lan yusibna illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wala lay kalim loolu képp la Sëriñ Tuubaa way fii waaye ab aay képp la ay alquran képp la lun dara du ndal lu dul ni yàlla bindoon na ko moo tax mu ko dimbali fegal ko mboolem ay nonon wala yin ak seytaane mi nga xam ni mooy aji kañu rëbb alal kitaab bi ca téeram ba nga xam ni moom mooy alquranu karim léppam di alquran yaa kitaaban karim yi dégg mu ko doon wax ndax wax xablu kunta bi ci alquran la ma fegale seytaane ak mboolem samay noon am naa fi ba aji jariña lool moom alquranu karim fii siwaawun wa rahma gis nga moom alquran suñu borom subhanahu wa taala daa takk téere bi ci biir téere bi boo tax mu ni yaqudu ab womata kon la moom alquranu karim lil jannati jëmi àjjana ku ci jàpp mu yóbbu la àjjana de wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu joojee sa alquran wax hablillahi moom mooy alquranu karim soo demee ci maanaam asiru maanaam abraar da ngay dégg mu naa la tamassaktu maa ngi jàpp bu dëgër bi xablil matini ci buumu aji dëgër ji nga xam ne moom mooy suñu borom subhanahu wa taala baat ba mu ci teg nag moom mooy alquran ndax mu rattel ma di ko tari su doon yonte bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax foofu kon du wax jëmmi tari ji waaye nag tamassaktu bi xablil matini maa ngi jàpp ci buumu suñu borom subhanahu wa taala almatini ku tenki waaye nag mu rattelan fu ma toll di ko tari ma ngoog kon ñu xamante ni kon maanaam alquranu karim moom mooy buumu yàlla gu dëgg bi dëgg waaye tamit ko ci jàpp itam mu wammat la ba yóbbu la aljana
xam naa nu daaneel ba dellu si waat ñu teg ci lii te daaneel waaye yëmu fa yukk fa def na fegale képp koo xamante ne bii yaa ngi ci biha ci moom téere boobu la yàlla de fegale alwaqut sawara waaw la wamat jëmale àjjana musal na ci sawara kon alquranu karim génn buum la gog daa mel ni suñu borom subhanahu wa taala moo ko yoore maanaam moo ko yoore ca alaxira lenn cat li nekk àdduna yenn cat li nekk ca kaw nga xam ni ku ci jàpp nga xam yenn cat laa ngi ci digg àjjana nga xam ne ku ci jàpp rek dana la womat jëmale foofu bu doon ab raas la tey ñu ko eseel maanaam kon cat la nga xam ne gisoo ko mu jëm asamaan fit di jëm asamaan loolee maga aljana nga xam ne ku cay yéeg rek dana la cëppeel biir aljana amul kenn kuy jàpp ci mum googu rek lu yëpp aljana loolu day firi ni jaxasoo gi mu jaxasoo ak maanaam téere bi jaxasoo gi mu jaxasoo ak alxuraan nga xam ne dafa taxawee maqaama woo nga xam ni ba ñu laajee suñu nday Aysa maanaam jaxasoo gi Sëriñ Tuubaa jaxasoo ak alxuraan bay firndeel ni ban laajee suñu yaay Aysa dafa xool ni maanaam jikkooy biñ ko laajee jikkooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dani ko kaana ulul quran moom daal jikkooy alxuraan képp la yor alxuraan yem si fil ardi nga xam ne soo bëggee xam gis alxuraan bi dox ci kaw suuf xoolal ma sama waa ji te mooy yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye nag kon sëriñ bi tam foofu rek la yeggoon ko taabu rabbi kaana min kuntu bu bëggee gis alxuraan jox wala sëriñ Tuubaa kon manes na yeewlu foofu incha allah buñ fi dajawaatee nag jël ko paas par paas ñu tuub bu baax xam naa xaw naa gudd waaye jéggulu borom xam-xam yi tuubal leen de baax a baax ci ñàkk fasaxe geek ñàkk leer gi xam naa li ci leerul li ngeen ko mën a mottali gudd na waaye nag noonu lay demee ci tàmbali gee tax kon tuubal leen baax yu ñuy rudi lil islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh